salaamaaleykum Sénégal maa ngi di siyaar kese nekk ma di la jox sa wàccuwaay di leen wax encore une fois patriote ngeen wax alhamdulilahi rabbil alamin nakate si gis nga mbiri yàlla dafa yéeme nakate at yi nga xamante ne Macky Sall toog na ko si bopp réew mi président Macky Sall muy 12 ans ak at yi mu dund 62 ans signe feeñ na fa. am na signe yu yéeme yu fa feeñ ki nga xamante ne moo ko war a donn si bopp réew mi dafa feeñ foofu dafa feeñ si 12 ans yi mu toog ak 62 ans yi nga xamante ne 11 décembre bii lay am 62 ans ki ko war a donn si bopp réewu Sénégal signe bi dafa feeñ foofu nekkul koo xamante ne ñoom ñaar ñooy maase 62 ans comme Amadou Ba nekkul koo xamante ne moom président Macky Sall moo koy mag tuuti wala boog nekkul koo xamante ne kooku koy remplacer moo koy mag tuuti ni mu defee 12 ans su bopp réew mi ka kay wute dana ko magee lu ëpp 12 ans ka kay wutu dana ko magee lu ëpp 12 ans te bi ñu xoolee ñépp ki mu tombe net mooy Ousmane Sonko. La preuve bu ñu jëlee li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ñu compte lettres yi 12 la 12 la kay gën a confirmer bu ñu jëlee 62 ans ak 49 ans yi nga xamante ne Ousmane Sonko am na ka nii 13 ans la net maanaam 12 net 13 moo si toppa 13 moo si toppa ni ma ko waxee léegi ma ne leen dina ko magee lu ëpp 12 ans donc ce qui veut dire que leer na fële si turu Ousmane Sonko lettre yi nekk 12 tombé 12 ans yi mu def si réew mi ak lu ëpp 12 ans yi nga xamante ne magee na ko bu magee ko 13 ans net donc les chiffres ne mentent pas te day wax moo tax li ngeen war a def yéen patriotes yi moo la ngeen dem ngeen waajal parrainage bi dem jëli seen carte d'identité te ngeen xam ne ñoom lu ñu pexe pour éliminer ko si lu dul dëgg yàlla mu ngi pexe pour fal ko si dëgg yal nañu yàlla defal dégg ak topp te incha allahu ni ma leen ko waxee li si suñu kanam rawul gët ak force à vous les gars.